di ñaan sama doom gi Yalla xibe ci aljana Cheikh Tidiane Diop bam nekké xalé bu ndaw la ko wéré ba tay fi la teud sang la yew ay 6h la yew dem fi sa ben dekk ndo bi fi légui ci la joggé taxaw ci mbéd mi ben xalé goor fekk ma fi na ma tante xana ay yegol xew manako man day li xew yegumako munama nenañ bay Cheikh lañ door balki tali maré bi manako da ngay wax rek légui ci la teud dug ci biir kër gi tatek papa munama ray nañ sa doom manakan munama bay Cheikh non la ko ne dem ila wo magam ju gor ji ko yor su mécanicien bi diko wo nak gaal ñom wala gaaju mu na ma bay Cheikh noplu la am lu ma nakari am lu ma metti lol bay Cheikh Diop yalla nak ko ja aljana mom lan lan la wax ne mom la problème bi démé ya néne ndal ban lañ ko door ndax man fekké wu mako ma nga tok fi sama kër do de la ci dégg ñom papa mom néwé ma nga papa am téléphone waye mënu mako jot te dégg na tamit yobbo guñ ko ba tay mu ngi wo tedd ay ñaat at yoy la am ay 17 ans rek la am wa kon gis ngeen ki moy tantay bay Cheikh Diop mi nga xamanteni ni mom lañ door bal fele ci teli marin bi mom moko yar ñew leen fi seen kër do dem ci terrain bi doyul ap nu ñew seen kër fi ba legi koor bi mi ngi fofu kon lolu mo nekkon mbir mi yëmbal fi ci teli asakna bi yëmbal nord teli marin jere ngeen jëf